yow mii di seetaan Technique TV bësal fii abonné nga bës kolos bi loolu dina waral bépp vidéo buñ dugal nga bokk si ñu koy njëkk a seetaan nga bës sem booy xolaan vidéo bi boo amee question bàyyi ko ci commentaire yi jaajëf.
cliquer fii compte Google ñu dugal suñ Google mais du dem du dikk léegi dañuy génn ñu ñëw fii ñu bës mois bi fii ñu def mois waaw ñu bës ñu cliquer foofu bu ñëwee mu laaj ñu compte Google ñu cliquer compte installé gis nga ba tey du dem buñ bësaatee essayer du dem léegi fii la ñuy def continuer connecté avec email waaw léegi bu ñëwee fii ñu bind s'inscrire foofu la ñuy cliquer buñ cliquer s'inscrire foofu voilà nañ cliquer foofu léegi ñu bind suñu email Technique TV bi voilà léegi sa email ngay bind fii yow léegi après nga bës suivant bi boo bësee nga toxal tuuti mu resaate mu ñëw mu laaj la code bii nag sa email la koy yónnee léegi da ngay def retourner nga bës 3 boutons nga dem sa email nga boo fa gisul buñ la envoyé message boo réduire ne la yónnee message bi gis nga léegi nga copier code bi la yónnee code bi 6 chiffres lay doon nga copier code bi après nga dellu ñu coller code bi yow coller nga bësaat suivant voilà léegi fii mot de passe lay laaj mot de passe bi nag application bi da koy nëbb quoi léegi ñu dugal mot de passe bu ñu dugal mot de passe ba pare mu jàll léegi tour la ñuy laaj fii ñu bind tour mot de passe bi nag na doon 8 chiffres gars yi comme ça mot de passe email rek waaw léegi nañ créer benn tour ñu bind tour bi nag du am espace quoi maanaam tour bi ñu fay def du am espace nañ bind Assane Seck ñu xool waaw léegi ñu bind Assane Seck ñu bës terminé ñu xaar tuuti voilà léegi affaire bi mi ngi recharger pour jàll ñu xaar rek du yàgg quoi voilà jàll na gis nga léegi am nañ compte léegi voilà am nañ compte léegi suñu compte mu ngi fi moo compte gis nga suñu compte mu ngi nii suñu compte email mu ngi nii am nañ compte email pour KineMaster léegi nañ dem ñi xool ñi jëli vidéo boo xam dina bayaatam déet waaw nañ dugg
vidéo bi boo amee question bàyyi ko ci commentaire yi jaajëf waay